Asalaamaaleykum suñuy mbokk internet technique de la chaîne W Code Pro ñu leen di ñaan ngeen s'abonner et d'activer la cloche de notification pour ne rater aucun de nos tutos tey ñuy ñëw wan leen ana nan ngeen mën defare seen site web avec du HTML5 et CSS3 ci loolu dañuy ubbi suñu navigateur bu ñu ubbee suñu navigateur ñu tapé télécharger VS Code mooy outil bu ñu njëkk war a télécharger pour ñu mën a développer comme ni ñu ko bëggee ñu mën a defar suñu site web ñu VS Code dañuy permettre suñu mën a télécharger suñu site web c'est un éditeur de code benn éditeur la boo xam ne dañuy mën a utiliser pour ñu mën a créer suñu site web premièrement bi ci njëkk moo nekk nii VS Code pour Windows VS Code pour Linux et VS Code pour Mac ñun Windows lañu yore dañuy dugg ci Windows bi ñu télécharger ko une fois ñu télécharger ko installation bi yomb na da ngay def suivant ba mu ñëw suivant rek ba mu ñëw instant moo lancé wu nii gis nga VS Code dañuy permettre ñu mën a bind suñu code à l'intérieur bu ñëwee da ngay def installé jeex na instant mi ngi nii di installé wu nii léegi bu ñëwee man jot naa ko installé ba pare léegi bu ñëwee da ngay def suivant ba mu ñëw léegi boo installé VS Code ba pare da ngay ñëw fii ci barre de recherche bi nga tapé VS Code boo tapé VS rek automatiquement day ñëw nga entré léegi boo ubbee navigateur bi VS Code boo ko ubbee nii lay ñëwee bu fekkee première fois bi ngay soog a installé léegi dañuy ñëw ñu installé extension yu ñu bëgg ñu ñëw fii nii moo nekk nii extension ñu ñëw ñu bind fii nii 5 serveur fii nañuy téléchargé extension bi dañ koy téléchargé man téléchargé naa ko ba pare moo tax mu ñëw nii léegi bu ñu téléchargé 5 serveur rek dañuy commencé def suñu programmation comme niñ ko bëggee léegi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah